bokku ñu day xam naa ne suñ daara la mais daal dafa am dafa jël fan ñii benn stage boo xam ne daal bi mu ñëwee ni muy def ak xale yi mooy su demee ba julligee ba noppi war a julli li ñuy tudd chauffage de cœur te muy rek nafilay guddi moom daf koy julli xale yi julli mbooloo te nee na moom lam daan doxale mooy su julligee ba noppi xale boo bëgg a julli nafilaam su boobaa moom moo koy da koy der julli ko boppam. Muy laajte nag noonu muy jëfee ndax sharia na mën a ko njëg jëri na nafila day ci mbooloo ramadan rek lañ ko xam noonu la ko yonente bi alayhi salatu wasalaam jàngalee ak ci sahaaba waaye nag nafila ci lu dul ramadan su fekkee ne ak nafila rekk na bu ordinaire nga xam ne nekkul julli ci njàppum weer wala dara loola mbooloo bi ci cosaan maanaam yoonaluñ ko rawatina nag di ko saxoo gi moom borom xam-xam yi jiwewuñ ci wax na biddaa la waaye nag su fekkoon ne gaar na mu jekki-jekki def ko loola gisu ko melal ci biddaa su fekkoon ne it lam koy defe lañ ci yi mooy jàngal gone yi dañ xam ne ku julli ñaari rakkaat ngay xëlmal ku def ni nangam maanaam mënuñu julliñ seen bopp bëgg leen a tàmbal ñuy julli su boobaa loola dor lu ci nekk waaye ginnaaw nag da leen a fekkoon ñuy julli seen chauffageetal kooku day wane ne gone yi mën nañu julli su boobaa loola moom nekkatul aw lay kon daal li jaadu mooy ustaas boobu loolu ñu def na ko bàyyi wallahu taala aalam.